addu'a te mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la xasida yi tàgg yi wala xasida yi salawaat yi jaalibatu maraaxib ci la tey siirul asiir ci la mafaatihul bisri noonu ak nuuru daarayni yëpp ay xasida la yoo xam ne xasida yi salawaat la xasida yi tàgg yi jës bu Mawaahib muqaddimaat ci la waaye yëpp dama ci lu ci ne dama ciy tudd ab lim rek waaye ak ya ci aju nag xasida googu yi ma jëkk tudd muy jaalibatu maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñuy war a yedde ak yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mata denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa xayrihi min maaniaati law mi sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci lii tere nit def luñ ko yedde kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu muy yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp yu mébét nag ko may ci barke bi yonent loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd jaalibatu maraaxib mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe wax fir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur nuuru daay ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant li ci ne boole na ko ci cant gi buñ ko waxee cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko loolu yi di niru ndamu sant lay teg ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis del waxtaane xéewal yi la suñu borom defal kon waxtaane ay xéewal yi ñu la defal loolu ak cant lay tekki waaye tekkul ndam mu wax ci biir xasida googu ni suñu borom may na ma bépp bés sama bépp bés kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu wax na it ni wala yi jaaxante bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi daari sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund jës bu ak Mawaahib bu Muqaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal daan wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom mu mel ni xeetu ilham la mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak Mawaahib bu Muqaddimaat xasida bi ñuy wax midaad yi ñu tënki ko may yotta rasul fa ataahan la dañuy wax ne sëriñ bi dana wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaam muuñ fa te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci li na diwut loolu lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ne nga ko jàppee ak ni nga koy fonk jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj lañ ci moom itam mu mel ne diiru lu muy nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe yooyu dañ daan am ay laabe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj waaye ñoom buñ defee seen i gëstu dañ leen wax ne jafe-jafe yi ci kii lay jóge te li fii jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm loolu sëñ bi mel na leeral na ko ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënki xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gën a yàlla mbind mu mën a doon
daal ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaami bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi mu ne jihaad naa ci mbind lu mat fukki at li tàmbale ci atum ay sasin ba ci atum kasasi